bismillah ci ëttu yëglekaay yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag le vendredi 29 septembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di Grand Prix Arc de Triomphe ñu war koo dawal ca Paris la France ci le premier octobre ca lañ ko war a amal war a yem ak dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal mboolem réew yi nga xam ne ñoom dañ ci war a participer ñoom ñëpp daal seen selaba yoon tey daal mooy dem ca course boobu nga xam ne moom la ñu war a amal ca Paris la France ci le premier bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci fas yi nga xam ne moom lañ ci gën a ràññeel de ay impact moom nekk favori numéro 1 mën nañ ko woowee parce que li nga xam ne moom moo ci xew daal bokk na ci moom fas woowu daal sens bi nga xam ne am nañ ci moom doomu Frankel jooju moom Demiro moom mi nga xam ne moom moo ko yor ak Claude ñoom ñaar ñooñu en 2020 fas yi nga xam ne moom lañ seqoon ñoom ñoo ci rawoon Grand Prix Arc de Triomphe en tout cas moom 5 courses yi nga xam ne waneegul ne ko yëpp amagu ci benn défaite yooyu yëpp moo ko raw course bi nga xam ne moom la mujj raw muy Jockey Club di 2100 mètres moom la mujj raw en tout cas fas yi nga xam ne gis nañ ko ci ràññeeku na ci waaye daal li nga xam ne moom moo ci contre performance ñu yaakaar ne daal war na koo mën a daal empêcher moom juróom benn at la am moom moo di ukkum moom 6 ans la am waaye daal seeni borom daal njort nañ ne daal fas la woo xam ne war daa mën a ñëw ci Grand Prix bi def ci loo xam ne lu mucc ayib lay doon moom doomu Ziza Star la moom seeni borom yaakaar nañ ne daal war na cee mën a def lu yéeme. Cantiniste moom supplément lañ ko def waaye daal moom ñëw na ci course boobu nga xam ne moom lañ war a mën a amal moom it cantiniste moom daal seeni borom jàpp nañ ne daal war naa mën a ñëw ci course boobu ñëw fa ci mucc nu ayib en tout cas biñu dëkkee ki nga xam ne moom mooy koy tàggat di entraîneur bi wax na ne confiance plein daal da ñëwee ci course bi nga xam ne moom la ñëw donte fasam moom juróom benn at la am fantastique moom it jàpp nañ ne moom it seen i borom wax nañ ne daal fas yu daal seen semaine bii nga xam ne moom la ñu nekk fas yu wax na leen wan na leen loo xam ne lu mucc ayib la lii mu leen wan daal gis nañ ne gëj na leen koo wan moo tax ñoom it ñu jàpp ne daal fas yu war naa raw Grand Prix Arc de Triomphe fas Open moom seen i borom moom jàpp nañ ne moom it fas la woo xam ne moom it jàpp nañ ne moom fas Open boobu seen borom jàpp nañ ne daal war naa mën a raw course boobu nga xam ne moom la ñu dëgmal ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gérer moom it di staff technique bi confiance plein la ñu am ci façon en tout cas moom boo xoolee daanaka ñoom ñëpp daal kenn ku ci ne yaa ngi garder sa conscience defe na yaa war a law course bi Las di Carrousel moom it Las di Carrousel moom it jàpp nañ ne seen i borom yaakaar nañ ne course bi seen course la en tout cas li nga xam ne moom moo ci gën a fees daal 15 partants yooyu course bu mucc ay lay doon. Fit Feu Flamme moom seen i borom ñoom it daal jàpp nañ ne course bi seen course la ndax ñoom seen fas yi gis nañ ne daal moom bërki dem bu njàpp mi nga xam ne moom lañ amal ca tàggatukaay ba di loo xam ne daal muy lu mucc ayib seen i borom jàpp nañ ne moom it course bi war na ko war a raw ndax li nga xam ne moom moo koy war moom moo gën a tax sax ñu gën a jàpp confiance muy Franco Dettori moom Franco Dettori moom di ndaanaan dëgg di champion dëgg man Arc de Triomphe man bis bu mag yàgg koo raw te xam ko xam niñ koy waajale xam niñ koy préparé en tout cas li nga xam ne moom moo ci gën a fistal fi nga xam ne moom la ñu daanalee di président Cheikh Tidiane na bi nga xam ne moom moo ngaan ko course yi gis nañ ne daal jamono yi ci gannaaw daal xawoon naa génn sori woon na waaye daal ñibbisi woon na ci réew mi te moom ku ne xam na ne bu fi nekkoon ba tey daal fas yi fay nañ leen bu yàgg waaye daal semaine bii nga xam ne moom lañ dugg daal moom la ñuy déglu di ko xaar di ko dékk micro xam naa du yàgg dara daal léegi mu fay fas yi fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar